أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu jéggal ñu dellu si waat ak yéen ci daara ji ci téere bi ñu fi tàmbali woon di xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam cheikh sayid alxaaji malik si radiyallahu anhu tabarakallahu tey mu war a nekk sunu fukkeelu jataay ak juróom insha allahu taala sunu darsi bi passé ñi ngi doon tàmbali buntu juróomeel bi nag mi ngi doon wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo méngoo woon kaaba gi ñoo yilifoon kaaba gi ginnaaw bi doomu ismaila yi faatoo ba jeex muy giiru jurhum ba giiru xuzaata ñëw nangu ko ci ñoom léegi nag bi nga xamee ni xusay di maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na jëlaat kaaba gi récupéré waat kaaba gi delloo ko ci loxo qurayshi dafa def ay pexe yim def nag mooy dafa dem ca buur ba muy xulaylu mu labat benn doomam bu jigéen bu ni wax xubbee ñu may ko bañ ko mayee mu am ci ay doom yu góor ak doom yu jigéen léegi nag foofa la ñu yemoon ñu xool nag ba xam fan la ñuy mujj góor gi war a tàmbaleek ñun ci baada xulaylin qusayun qaama mujtahidan li an yalil amra fihrun akramul qusami hammu ila xafri abaarin wa maqtasaru li an ra'a ma ra'a xammaalu kallihimi ru'yaahu fi tiibatin madnuunatin wa zumazimin wa barrata min ucjubati alxakami lamma stabaana wa zaala alraybu amma ila izalati tammi za jiddin bila yatami min bayni farsin wa dammin inda qaryati namlin inda naqri guraabin bayyin alcasimi raama ishtirakan bihi alaqwaamu min xasadin lamma bada tayyu ismaila aslihimi nabu alfuraati lada markubihi xakamun min baynihim acdalu alxukkaami kullihimi tabarakallahu xam naa tey ci juróom-ñaari baytu yooyu la ñuy yem insha allah léegi nag góor gi ni baada xulaylin gannaaw faatuk xulaylu baada xulaylin ay baada mawti xulaylin loolu la ci nam ginnaaw nag bi nga xamee ni buur ba faatu na di xulaylu parce que moom moo nekkoon buur ba léegi nag xusay moom takkoon na benn dooma bu jigéen bu ni wax xubbee am ca ay doom léegi nag bi xulaylu faatoo xaama jóg na xusay mujtahidan di aji farlu xusay nag dal di jóg nag fas yéene farlu pour lan li an yali ngir na méngoo fihrun giiru qurayshi mu méngoo al amra mbirum kaaba ga pour nag kaaba gi ci boppam dellu si waat ci loxo quraysh bi nga xam ni akramul qusami mooy giir yi gën a tedd ci giir yi nga xulaylu moomu doom la ci xabasha waaw xulaylu ibnu xabashiya ginnaaw bi mu génnee àddina ci la qusay daal di jóg parce que doomam xubbee moo ko war a donn te bu ko donnee moom mi nga xam ne moom mooy borom këram dafay bokkaale ci ndonal yi ak doomam yu góor yi ak doomam yu jigéen yi moo tax mu ni li an yali pour mu méngoo fihrun giiru quraysh mu méngoo al amra mbirum kaaba ga akramul qusam mi nga xam ne mooy giir yi gën a tedd ci giir yi al qusam moo di al jumuu lil xayri wal mi'ta'i waaw mooy koo xam ne daal dafa dajale mbooleem luy yiw te it mooy nekk koo xam ni it joxekat la mooy baatu qusam loolu lay tekki nga xam ni giiru quraysh ci boppam moom dàkkantal boobu lañ leen jox léegi nag ba nga xamee ni nag yilif na kaaba gi ci boppam dellusiwaat na ci loxo qurayshi parce que buur ba faatu na qusay moom fexe na ba propagande waa qurayshi pour ñu li nga xam ne ñoom ñoo fa des ci giiru xuzaata ñu génnee leen makka ñoom waa qurayshi ñu daal di d'accord ci loolu ñu ànd nag ña fa desoon ñu génnee leen ci la nag kaaba gi nag dellusiwaat ci loxo qurayshi ba ila yawmina hada
léegi nag ba nga xam ne nag dellu si war na ci loxo Quraysh nag léegi nag ñu jéem a fexe nag pour nag gis la nga xam ni moom mooy teenu Zamzam ba nga xam ni moom la Amru sakkoon ndax Amru ba mu sakkee teen ba toog nañ lu mat 300 at xamuñu fan la ndoxu teenu Zamzam bi féete 300 at xamuñu fan la teenu Zamzam ba féete moo tax mu ni hammu yittewoo nañu ñoom waa Makka ila xafri abaarin jëm ci gas ay teen yittewoo nañu gas ay teen pour lan wa maqtasaru te gàttañ li wunu li an raa ngir na gis maa jëm ba gis bokk maa la nga xam ne raa gis na ko xamaalu kallihimi ki nga xam ne moo nekkoon di gàddu seeni diis te moo di Abdul Muttalib waaw gis nga foofu ca Makka jamono boobu lu mat juróom-ñetti famille ña nga fa woon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañ la proposer pour nga gas teen lu mat juróom-ñetti famille masalan daal ci gàttal pour nga mën a dégg waa Njaayeen am nañ fa famille waa Njóobeen waa Ngiraaneen waa Mbuubeen waa Ñangeen waa kayra yi moom daal juróom-ñetti famille ña nga woon ca Makka ci jamono boobu léegi nag kenn ku ci nekk dañu la proposer pour nga gas teen kenn ku ci nekk ci ñoom dañu la proposer pour nga gas teen moo tax Abdu Shams bani Abdu Shams di doom ci Abdu Manaf moom it gas na teen tuddee teen ba ab Tuwa teen ba bu ma nga nekkoon ca kër Muhammad ibnu Yusuf ku ñu wax Hashim di doom ci Abdu Manaf moom it gas na teen tuddee ko Bazru la teen ba tuddoon teen ba ma nga nekkoon ca quartier Abi Talib fi famille Shaabi Abi Talib bi ku ñu wax Mut'im ibnu Adiyin moom it gas na teen tuddee teen ba Sijilla ku ñu wax Umayyata ibnu Abdi Shams moom it gas na teen tuddee teen ba Alxafru waa giiru bani Asad waa banu Asad ñoom it kenn demul ñu des parce que ñoom it gas nañu teen banu Asad doomu Abdul Uzza lañu ñoom it gas nañu teen tuddee teen ba Suqya banu Abdiddar giiru bani Abdiddar ñoom it gas nañu teen tuddee teen ba Ummu Xiraat banu Jumhin giiru bani Jumh famille boobu ñoom it gas nañu teen tuddee seen teen ba as-Sunbulatu banu Sahmin giiru bani Sahm ñoom it gas nañu teen tuddee teen ba al-Ghamru mu nekk juróom-ñetti famille yoo xam ne kenn ku ci nekk gas nga teen ba nag ni nga xamee ni noonu la Abdul Muttalib trouvé teenu Zamzam ba moo tax mu ni xam mu yittewoo nañu ñoom waa Makka ila xafri abaarin jëm ci gas ay teen wa maqtasaru te gàttañ li wun benn yoon fu ñu toll ña ngay gas li an raa jëm ba gis maa la nga xam ni raa gis na ko xamaalu kallihim ki nga xam ni moo nekkoon di gàddukatu seeni diis xamaalu kallihim bi fatxil kaafi ay siqalihim seeni diis nga xam ni moo yenn woon seeni coono moo daan lijjanti seeni problème kooku te mooy Abdul Muttalib waaw Abdul Muttalib nan la def nag ba trouver teen booba nga xam ni moom la Amru kaste woon ci diiru ñetti siècle muy 200 at Abdul Muttalib trouvé na teen bi nan la ko trouvé moom Abdul Muttalib moo ko nettali nee na dafa tëdd guddi moom Abdul Muttalib dafa tëdd guddi gént inni la naimun fil xajari is atani atin nee na dama tëdd guddi gént gis benn waay mu dikkal ma am lu ma dikkal ni ma ixfir taybata wala ixfir tiibata gasal place bu ñuy wax tiiba boo gasee place bu ñuy wax tiiba da nga gis ndoxu Zamzam nee na ma ni ko wama tiiba lan mooy tiiba ak fan mooy tiiba nee na fa zahaba anni loola daal di dem gisatuma ko nee na ci ëllëg sa fa lamma kaana alghadu raja'tu ila madja'i fa nimtu fiihi ci ëllëg sa ma dellu si waat ci sama place bu ma tëddaat fa di nelaw la ma dikkaloon démb dikkalaat ma ni ma ixfir al madnuuna gasal place bu ñuy wax madnuuna nee na ma ni ko wama madnuuna lan mooy madnuuna ak fan mooy madnuuna nee na fa zahaba anni loola daan ni mes dem gisatuma ko nee na ci ëllëg sa ma tëddaat géntaat gisaat la ma gisoon munu ma gasal place bu ñuy wax Zamzam nee na ma ne ko wama Zamzamu fan may place bu ñuy wax Zamzam nee na mu ni ma la tanzifu abadan waaw muy ndox moo xam ne du ñiis du wàññeeku bu mukk wala tazimmu
nga xam ni du ndox ma du maanaam du doon ndox moo xam ni ndox mu néew lay doon waaw maa u zimam mooy teen yu gàtt yooyu nga xam ni tuuti ndox lay am mu ni ko teen bi moom bokku ci tasqil hajij al a'zam mbooleem ujaaj yi fi nekk ñëpp moom moo leen di nandal baynal farsi wa dami mi ngi ca diggante cëbbirit ma ak deret ja waa Makka bu ñu mësaana ren di seen gëléem yi bu ñu ko mësaana loj fañ daan lojee seen gëléem yi ak bu ñu paree cëbbirit ma fañ ko daan denc fañ ko daan sànni diggante fan daan rendee gëléem yi ak fan daan sànni seen cëbbirit ma ci diggante boobu boo fa gasee fala teenu zamzam bi nekk inda naqratil ghurabil a'sam baaxoñ bu weex ba da nga fa gis benn baaxoñ bu weex diggante ca birit ma ak deret ja am na fa benn baaxoñ bu weex bu fa taxaw di cof fa baaxoñ bu weex ba taxaw di cof inda qaryati namli ca bëtu xorondom ba maanaam baaxoñ bi am na benn bëtu xorondom boo xam ne fa la taxaw di cof foofu nag ma nga nekk ca diggante waa Makka fa ñuy rendee seen fa ñuy lojee seen gëléem ya ak fa ñuy sànni seen ca birit ma foofu boo fa gasee di nga trouver teenu zamzam nii la ko waxee ci kii bi waaw nii la ko waxee ci gént gi gis nga mu daal di xëy rek nag ànd ak doomam nag te suba sa rek mu yeewu daal di ànd ak benn doomam bu tudd xaaris waaw xaaris moomu jamono boobu moom rek la amoon ci doom waaw ba mu xëyee rek romb waa Makka ñu ne ma ngay dem de teñ ko topp ba xam fu mu jëm rek ñu topp ko gis nga kon loolu moom moo ko wax moo tax góor gi ni ru'yaahu fi tibatin madnuunatin wa zumazimin wa barrata loolu nag min ujubatil xakami loola min ujubatil xakami gis nga xilaas bi diggante bi moom dafa laaj taxaw parce que dafa laaj taxaw def ndànk bu baax a baax ndax góor gi day jël ay istiwaaru lëmb di ko tënk ci benn bayt moo tax fii il faut que nga def ndànk bala nga ñu ko weesu incha allah nee na géntam ga ru'yaahu géntam ga moom Abdul Muttalib fii tiibatin nekk na ci place bu ñuy wax tiiba te mooy ba mu géntee ñu ni ko gasal place bu ñuy wax tiiba mu ni wamaa tiiba rek loola ni mes dem madnuunatin ca suba sa mu tëddaat géntaat gisaat la mu gisoon mu ni ko gasal place bu ñuy wax madnuuna mu ni wamaa madnuuna rek loola daal di dem wa zumazimin wa barrata ak barrata tëdd na gént gis la mu gisoon mu ni ko gasal fi ñuy wax barrata mu ni wamaa barrata loola daal di mes dem wa zumazimin ak zumazim nag luga la ci zamzam waaw dinañ wax zamzam di wax zumazimin zamzam dafa bëri ay tur dégg nga kon nag dinañ ko wax tiiba di ko wax madnuuna di ko wax barrata di ko wax zumazim ñeenti tur yooyu mooy tur yi gën a siiw ci ndoxu zamzam yi min ujubatil xakami loolu nag dafa bokk ci kéemaanu yàlla yi waaw gént la goo xam ni min ujubatil xakami mu ngi tukkee ci kéemtaanu yàlla yi alxakam ay min ajaibihi taala ci kéemtaanu suñu borom yi subhanahu wa taala la bokk gis nga kon zamzam dafa bari ay tur waaye li tax ñu koy tuddee tiiba zamzam summiyat tiiba li annaha li tayyibina wa tayyibati min waladi ibrahim zamzam dinañ ko wax tiiba xam nga tiiba mooy firi lu teey lu laab lu tax c'est parce que moom spécial dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu baax ñi ci doomu yontu yàlla ibrahima ña ca góor ña cay góor ak ña cay jigéen ndox mi pour ñoom la moo tax ñu tuddee ko tiiba dinañ ko waxit madnuuna moom ndoxu zamzam dinañ ko tuddee madnuuna bu ñu nee madnuuna rek zamzam lañ ci jublu li tax ñu tuddee ko madnuuna mooy li annaha dunna biha ala gayri al muminin c'est parce que dañ cee nay ci képp ku dul jullit waroo naan ndoxu zamzam du pour yow waaw képp ku gëmul yàlla ndoxu zamzam du pour yow bu ñu demee ba ñi gëmul yàlla yéefar yi di naan ci ndoxu zamzam xam nga ni boobu addina tukki na kon nag moo tax ñu koy wax madnuuna danañ ko waxit barrata moom ndoxu zamzam dinañ ko tuddee barra li tax ñu tuddee ko barra moo di li annaha faadat lil abraari parce que dafa baawaan dafa bëbb moom ndox ma di baawaan pour lan lil abraari pour ñu baax ñi ndoxu zamzam du pour ñu bon ñi waaye pour nit ñu baax ñi la loolu nag min ujubatil xakami bokk na ci kéemtaan yi suñu borom yi subhanahu wa taala léegi nag mu daal di xëy rek nag topp nag ànd ak doomam jooju ñu wax xaaris daal di nag ni nag dafay dem pour gas yi teenu zamzam moo tax góor gi ni lamma stabaana wa zaala raybu amma ila izalatu tammiza jiddin bila yatami lamma stabaana ba mu birloo teenu zamzam ba mu ko wóoree ni léegi nag trouvé na place bi parce que wax nañ ko ci gént gi ba mu leer nañ
wa zaalata dañ ar raybu sikki sàkka sa sikki sàkka werante gam doon werante ndax fii la wala du fii loolu amatu ko parce que léegi am na ci lu leer naññi léegi nag am ma jublu na moom Abdul Muttalib ila izalati tammi jëm ci dañal kaste ga kaste gi nga xam ni moom la ñu kaste teenu Zamzam mu fas yéene dem pour dindi ko za jiddin muy boroomuk farlu bila yatami ci lu dul ak yeex waaw muy boroomuk farlu bila yatami ci lu dul benn yeex ndax bu mu xëyee suba rek la jàpp ci loxo doomam bu ni wax Xaaris ni ko nag kaay ñu dem nag nga dimbali ma nag pour ñu gas teenu Zamzam ba mu ñëwee xool diggante ca birit ma fa waa Makka bu ñu mësaana rendi seen gëléem yi bu ñu ko mësaana loj fañ koy lojee ak buñ ko lojee ba pare ca birit ma fañ koy sànni mu xool ba gis ko ca diggante ba mu gis fa benn bëtu xorondom bañ ko waxoon ca gént ga mu ne dafa mel ni fii la de mu dawal bëtam xool ca kaw bëtu xorondom ba gis benn baaxoñ boo xam ni baaxoñ boo xam ni dafa dànq loolu dinaa ci ñëw ci kanam mu daan ni nag fii la nag daal di commencé nag di gas waaw di gas saa bu xëyee rek gas na ko lu mat ñetti fan mook kii boobu mook doomam jooju di Xaaris di gas ba ñant bi su rek mu bàyyi ca ñetteelu fan ba ba muy gas di gas ba ca pindu teen ba pindu teen ba feeñee rek mu dal di kabbar allahu akbar waaw ñu mu àndal ñëpp kabbar waa Màkka nag ci la ñu dal ci kawam nag ni ko nag ndox mi nag moomuloo ko de suñu maam ñun ñoo ko fi defoon gannaaw suñu maam ñoo ko fi defoon nag kon ñun am nañ ci wàll moo tax góor gi ni min bay ni farsin ca diggante ca birit mooy butitu mbaq gëléem yi fañ koy denc fan koy sànne ji wa dammin ak deret ja fan doon lojee seen gëléem yi inda qaryati namlin fas bëtu xorondom ba inda naqri xuraabin fas cofuk baaxoñ ba bayyinil asimi bay aji bir jik dànq baaxoñ ba nga xam ni dafa bir jik dànq mooy weex yuqaalu an naaqatul a'samu wala boog al xuraabul a'sam yuqaalu al xuraabul a'sam ndeysaan waaw mooy al xuraabul a'sam buñ ko waxee mooy ay al waadixul asimi wal xuraabul a'sam wax nañ ni am na ñu ni mooy ahmarul minqaari wa rijlayni mooy baaxoñ boo xam ni bek ba muy cofee pepp yi dafa xonq ñaari tànk ya xonq wa qila abyadul janaahayni ñii ni déedéet al xuraabul a'sam mooy baaxoñ boo xam ni ñaari laaf ya dafa weex tàll wa qila abyadu ihda rijlayni am na ñu déedéet waaye al xuraabul a'sam mooy baaxoñ boo xam ne benn tànk ba dafa weex gis nga ko niñ ko firee ci luxa bi baaxoñ la boo xam ni benn tànk ba dafa weex am na ñu ni déedéet mooy baaxoñ boo xam ne ñaari laaf ya dafa weex tàll ñii ni déedéet mooy baaxoñ boo xam ni bek ba muy cofee pepp bek ba dafa xonq ñaari tànk ya dafa xonq loolu la arab di wax al xuraabul a'sam mu nu ko daal baaxoñ bu mel noona fa baaxoñ ba taxaw di cof ca bëtu xorondom ba diggante ca birit maag deret ja boo fa gasee da nga ko gis mu daal di ànd ak doom ja di gas lu mat ñetti fan waaw ba nga xamee ni nag gas na di gas ba pindu teen ba feeñ mooy pindu yonti yàlla Ismaïl teenu yonti yàlla Ismaïl ba rek mu dal di kabbar waaw ba mu kabbaree nag waa Makka dal ci kawam ni ko innaha bi'ru abina Ismaïl ni ko teen bi sunu teenu baay bala Ismaïl wa inna lana fiha haqqan ñun tamit am nañ ci wàll kon nag fa ashrikna ma'aka fiha kon nag dañuy bokkaaleeg yow moom Abdul Muttalib mu lànk nag ni teen bi moomu leen ko sama teen la man maa ko moom parce que man la yàlla wan teen bi fi mu féete muy diggante boobu mu la doon wax sànq ñu ne nag léegi mu ni leen seet leen ku leen neex ñu dem ci moom mu àtte ñu seet leen ku leen neex ñu dem ci moom mu àtte ñu ne ko nañu dem Sham am na fa mel ni gisaanekat bu ñuy wax Saad ibnu Huzayma moomu boroom xam-xam bu mag la bu ñu demee nettali ko histoire bi moom dinañu àtte ñu wax ko loolu ñu daldi fagu nag moo tax góor gi ni raama ishtirakan bihi al aqwaamu min hasadin lamma bada tayyu ismaila aslihimi raama sàkku na al aqwaamu nitu makka ya sàkku nañu ishtirakan ak bokkaale bihi ca teen ba lu tax min hasadin ngir kañaan waaw ba nga xamee ni lamma bada ba nga xamee ni feeñ na
tayu ismaila pindu yonti yàlla ismail ba aslihim ki nga xam ne mooy seen cosaan bi maana mooy seen maam waaw seen maamu yonti yàlla ismail joju teen ba mu gasoon bàyyi ko fa muy zam-zam ba muy gas moom Abdul Muttalib ba pindu teen ba feeñ waa Makka danoo dal ci kawam ni ko teen bi moomuloo ko lu tax xasad min xasadin xam nañ ñi teen bi ismail xam nañ ñi teen bi Abdul Muttalib moo ko moom parce que moom la ko yàlla wan ci ay gént yu leer nañ waaye nag kañaan moo tax ñu dal ci kawam ni ko moomuloo ko mu ni leen seet leen ku leen neex ñu dem ci moom mu àtte ñu ni ko léegi nañu dem Sham bu ñu demee Sham am na fa benn gisaanekat bu ñuy wax Saad ibn Huzayma borom xam-xam bu mag la mu àtte ñu daal di war seen gëléem yi ba ñu demee ba ñu waree seen gëléem yi ñu ni dañuy dem Sham pour gisanteeg gisaanekat boobu pour mu àtte leen ba ñu demee ci benn àll bu nekk diggante Hijaz ak Sham àll bu rëy rëy bu yaatu boo xam ni diggante Hijaz la nekk ak Sham foofa la Abdul Muttalib maree maru méttee méttee xam nga Makka tàngoor wa fa nekk rek mook ñi mu àndal ñëpp ñu mar bëgg ndox mu ñu naan amuñu ndox mu ñu naan ba ñoom ñëpp ñuy waaj a faatu ba daanaka sax demoon nañ bay waaj a faatu ndax mar wu metti ñu ëlbatiku laaj ñaan waa Quraysh ndox waa Makka ñu ñaan leen ndox ñoom ñu lànk ni duñu leen may ndox parce que li leen dal la ñuy bañ ñun tamit mu dal ñu gannaaw ñëw nañ ba ci àll bi nga xam ni xamuñu fu ñuy jëlee ndox ñun ndox mi ñu jot a yor dañ ko réserver pour bu ñu maree naan ñu naan ci buñ leen ko joxee nag dinañ dem ba ci àll ba ñun tamit duñu am ndox mu ñu naan su boobaa suñu bakkan mën na cee des ñu daal di lànk li duñ leen may ndox waaw ndeysaan mar wi dem ba jéggi dayo lool moom Abdul Muttalib ak ñi mu àndal waaw dem ba mu wóor leen ni ñoom ñi fi mu nekk nii dara desit ci lu dul faatu dee rek moo ci des Abdul Muttalib laaj leen di leen waa léegi lu ciy pexe nag lu ñuy def ñu ni ko yow kat yaay suñu kilifa yow nag yaay seet loo ñu wax rek ñun ñu def loolu mu ni kon na kenn ku ne ci yéen gas bàmmeel na kenn ku nekk ci yéen gas bàmmeel bu gasee bàmmeel toog fa ku ci njëkk a faatu ci yéen na ko sa morom suul waaw Marwa demoon na ba toll foofu de mu ni leen ku ci njëkk a faatu ci yéen na ko moromam suul ba ca ku mujj ko moom su boobaa ñu xam ni loolu la yàlla dogal moom kenn du ko suul dafay daal di sànku ñu xam ni loolu la yàlla dogal ñu daal di d'accord ci loolu kenn ku ci nekk gas sa bàmmeel toog di xaar dee ndax mar bu metti te ña ñu àndal lànk nañ ni ñoom duñu leen may ndox waaw booba bëggul woon ñu dul ñu faatu rek ba ñu dellu Makka teg loxo ci teenu Zamzam bi Abdul Muttalib nag fa mu toog di xaar dee ba yàgg mu ni daal wallahi inna liqaana inna liqaana bi aydina lil mawti ajazun waaw maanaam inna ilqaana bi aydina lil mawti ajazun ñun daal vraiment jël gi ñu jël suñu bopp jébbal ko dee toog gi ñu toog fii di xaar dee loolu daal vraiment ak lottu la la nadribanna fil ardi asa allahu an yarzuqana ma an damay war ci sama gëlëm gii dugg ci àll bi su ma demee xëy na yàlla dina ma may ndox xëy na yàlla dinañu ma gisale ab dëkk boo xam ne bu ma fa duggee danañu may ndox mu ñu naan waaye toog fii di xaar dee nag wax dëgg yàlla kooku nag ak yambar la ak lottu la nag gis nga kooku ak yambar la ak lottu la ba nga xamee ni nag yittewoo na pour war gëléemam ba muy war ca kaw gëléem nga pour wuti ndox gëléem nga fa mu yéesoon ca tànku gëléem ya am benn ndox mu fa ball ci tànku gëléem yi ba Abdul Muttalib sëggee rek xool gis ndox mi di ball ci tànku gëléem rek fa kabbara mu daal di kabbar Abdul Muttalib wa ashaabuhu allahu akbar mook ñi mu àndal ñëpp kabbar ñu ñëw ñu wàcc ba ñu wàccee naan ca ndox ma sangu ca ba doyal daal di woo waa Quraysh ña nga xam ne ñoom la ñu naroon a àndal ca kii ba pour mu àtte leen ñu woo leen ñoom it ñu ñëw ñu leen suñu borom subhanahu wa taala may nañu ndox waaw halumu ilal maa'i faqad saqaana allahu kaay leen ci ndox mi gis nga de parce que pourtant ñoom dañ leen a ñaanoon ndox ñu lànk waaye te Abdul Muttalib am na ndox waaye daf leen a woo pour ñu ñëw pour naan ci ndox mi moo tax foofu la nga cay jàngee mooy sa noon boo ko jekkoo bul fayonte déedéet waaw boo jekkee sa noon bul fayonte ñu daal di ñëw ñoom it ba ñu ñëwee naan ca ndox ma sangu ca def ca lu leen neex ndox may continuer di ball rek ca lañ ko ne nag wax dëgg yàlla nag qad wallahi qudiya laka alayna ya Abdul Muttalib wax dëgg yàlla nag neexul ba neexul nag waaye nag giñ nañ ci yàlla ni yàlla atte nañu suñu digganteeg yow ndax wallahi laa nu xaasimuka fi zamzam bis ni ki tey dootuñu xëccoog yow ndoxu zamzam gëm nañ ni yaa ko moom
waaw wallahi la nuxaasimuka fi zamzama abadan ndax inna alladi asqaaka hadha al ma bi hadihi al salat la huwa asqaaka zamzama ki ñëw ba ci àll bii ndandu fooy fooy bii nga xam ne dara amu fi mu may la fi ndox yow Abdul Muttalib yaag ñi nga àndal ko ki la fi may ndox fii ci àll bi mooy kala may ndox fële ca Makkatul Mukarram moo la may ndox Zamzam ah kon nag farji ila siqayatika rashidan liñ lay wax mooy nañu dellu Makka nga jël sam ndox jërul sax ñuy àgg ca gisaanekat ba moo tax jotuñoo yegg sax ca gisaanekat ba ba nga xamee ni nag jotuñoo àgg ci gisaanekat ba dañoo daal di dellu si Makka ba ñu dellu see Makka nag Abdul Muttalib dafa continuer gas ba muy continuer di gas nag am na yeneen alal yu valeur yoo xam ne tey buñ ko doon jaay alal ju bare lay doon gisaat na ko ba mu ko gisaatee waa Makka dalaat ci kawam loolu nag insha allahu taala danañ ko indi ci sunu darsi bii di ñëw moo tax góor gi ni raama sàkku na al aqwaamu nitu Makka ya sàkku nañu istiraakan ak bokkaale bi ci teen Zamzam ba kañ min xasanin ngir kañaan rek moo tax ñu def ko kañ la loolu lamma badaa ba nga xamee ni feeñ na tayyu ismaila pindu yonti yàlla ismaila ba aslihimi kay seen cosaan moo tax mu ni nag nabul furaati balluk ndoxu furaat mooy ndox mu neex boo xam ni dafa neex bay tam-tami ci gémmiñ loolu la daa marku bi fa ñuy waraatee seen gëléem ya ndox ma ball ca tànku gëléemu Abdul Muttalib ba loolu xakamun atte la min bayihim ci seen diggante aadalul xukkaami bi nga xam ni moo gën a maandu ci attekat yi kullihim ñoom ñëpp waaw ndox ma nga xam ni moo ball ca tànku gëléemu Abdul Muttalib ya ndox ma ball ga mu ball loolu moo atte seen diggante muy atte goo xam ne atte gu maandu la ndax amaana sax bu ñu demoon ba ca gisaanekat ba bu ñu eggoon Sham dem ba ca Saad ibn Husaym pour mu atte leen amaana sax mën na ñëw bañ a d'accord ci atte boobu waaye atte bi moom dañ cee d'accord parce que dafa maandu moo tax mu ni aadalul xukkaam yi mooy atte gi gën a maandu ci atte yi kullihim ñoom ñëpp bu ko defee nag ba ñu dellu si waatee nag Abdul Muttalib dafa continuer gas bi ba muy continuer di gas am na lu mu gis ba mu gisaatee la mu gis waa Makka am na lu ñu defaat ñoom it insha allahu taala bii di ñëw danañ ko àggale bu ko defee ñu teg foofu suñu baram di leen jox dig daje insha allahu taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci juum rek mu jéggal ñu ko te xam ni lu baax rek lañ ci jublu waaye nag lu ci jub rek ñu xam ni ci borom bi la subhanahu wa taala in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu